xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD nouveau gouvernement di gouvernement bu yees bi le portrait robot du futur premier ministre et les premiers noms qui circulent. Seneweb day daal nay def ab portrait robot du futur premier ministre ak tur yi nga xam ne ñooy circuler jamono ji war a bokk ci gouvernement bees bi. Les conjonctures vont bon train depuis le limogeage d'Ousmane Sonko à Dakar. Les circuits politiques et les observateurs s'interrogent activement sur l'identité de celui qui sera appelé à diriger le prochain attelage gouvernemental. ab certitude boo xam nag jamono ji ñu ngi koy imposer le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii de dina porter choix-wam ci ab personnalité boo xam ni jàpp na ni ab personnalité politique lay doon wala technocrate immédiatement opérationnel. mu ni nag daal amuñu temps boo xam dañ ko war a perdre ndax urgence yi nga xam ne am na fi confié sous les sceaux de l'anonymat un analyste politique interrogé par Seneweb moom mii day daan na jàppali profil bu futur chef de gouvernement bi dina répondre ci ay critères précis mu ni war naa nekk ab connaisseur de l'administration disposer d'un solide entregent et surtout être capable de renouer le dialogue avec les partenaires techniques et financiers. mu ni nag daal loolu lu capital la pour nag ñoo desserrer l'étau financier actuel mu ni la Sénégal nag jamono ji dañ ko contraindre de s'endetter sur le marché de l'UEMOA à des taux particulièrement exorbitants au-delà des compétences économiques mu ni li successeur Ousmane Sonko boobee nag daal dinañ ko xaar tamit ci ay postures institutionnelles notamment à travers un respect scrupuleux des prérogatives du chef de l'État, particulièrement en matière de politique étrangère, domaine qui reste la charge garde du président maanaam kon dinañ ko xaar tamit ci loolu nag daal mu daal di kon respecté bu baax a baax prérogatives yi nga xam ni président moom moo ko daal di am rawatina nag lu jëm ci politique bi nga xam ni mooy politique étrangère di domaine boo xam ni président ci boppam moom moo ko daal di moom. Quid des profils présents pour l'occuper la primature à l'heure actuelle. ay nit tur yu bari nag ñi ngi circuler maanaam nit ñi di tudd seen tur di wax ñoom ñi day mën naa am ñu nekk premier ministre. Mohamed Makhtar Sy daal ci bokk def inspecteur général d'État IGE de hauts fonctionnaires largement salué le nom de Makhtar Diop, actuel directeur général de la Société financière internationale IFC et ancien ministre des Finances sous le régime de Maître Abdoulaye Wade waaye tamit évoqué également son profil très international d'autres figures plus politiques ku ci mel ni Amadou Ba leader de la coalition Nouvelle Responsabilité. Abdoulaye Daouda Diallo revient régulièrement dans les discussions maanaam Abdoulaye Daouda Diallo tamit bokk na ci ñi nga xam ñi ngi tudd turam. Toutefois nag la discrétion reste de mise autour de la table du palais comme souvent face au secret de la signature présidentielle. Le chef d'État ci boobu nag mi ngi conserver l'entière initiative de sa décision et les Sénégalais ne sont pas à l'abri d'une surprise de dernière minute. maanaam kon Sénégal yi nag mën nañoo jot ab surprise bu dernière minute waaye daal ñu ngi ci tudd ay Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ ni ñoom ñi day mën nañoo wuutu Ousmane Sonko ci li nga xam ni moo di bopp réew mi. ci loolu yi ci lañ ñaanal ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.